الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على نبي الرحمن وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokkum jullit yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem auditeurs yi ak mboolem mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj ak di suivre lii nga xam ne mooy émission bi di alfatawa fi hadith. ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di beral ak nuyoo suñu sëriñ suñu cheikh di cheikhna Mouhammad Bamba Menga hafidahullah mi nga xam ne moom la ñuy àndal ci suñu programme bi ci mboolem laaj yi nga xam ne mbokk yi dañ koy faral di ko laaj ngir ci lu aju ci wàllu hadith ngir am ci ay leeral. bu ko defee incha allahu laataa ñuy door ci li fi dikk ci ay laaj cheikh bi dañ lay jox nga daal di nuyoog mbokk yi bu ko defee ñu daal di jàll incha allahu ci programme bi ya cheikh fa tafaddal mashkuran. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashraf almursalin nabiyina muhammad sayyid alawwalin wal akhirin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathiran ila yawm alqiyamati yawm الدين. amma ba'du fassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cheikh Ahmed ñi ngi lay nuyu di nuyu képp koo xamante ne nii yaa ngi topp programme bi di barnaamaju fatawa fi ilmi alhadith di leen tatagal di ñaan yàlla mu def ko lu mu nangu te it def ko njëriñ loo xamante ne nii képp ku ko déglu di nga ci jëriñoo ni ki noonu tamit ñi ngay joxe barnaamaj bi dinañ ci jëriñoo moo xam ci kay i'daad ak ki nga xamante ne nii moom mooy yittewoo laaj yi. kon tafaddal mashkuran Cheikh Ahmed wa barakallahu fikum. ahsanallahu ilaykum ya cheikhana. dañuy jàll kon ci laaj bi jiitu ci nga xam ne dikk na fi cheikhuna gi dafay laaj nee na moom dafay faral di dégg ñu ne xadis wi xadisu daif la léeg-léeg ñu ne xadis wi xadisu daif la waaye xëy na yóbbu nañ ko ci darajey xasan li gayrihi. léeg-léeg nag ay mbir yu bare bari dañuy faral di wax nañ moom moo ko waral. muy laaj moom muhaddisuun yi nga xam ne ñoom dañuy faral di jël xadis bi naam asluhu daif lakin mënees nañ koo jëfee. mu ne ñoom ci yan turuq lañuy jaar ci yan yoon lañuy jaar ba daa di wax ne xadis wi ma annahu daif waaye yustaamal mënees nañ koo jëfee. mu ne loolu la bëggoon ay leeral insha allah. barakallahu fika ya Cheikh Ahmed. laaj boobu mbokk mi laaj mooy day faral di dégg ñu naan xadis bi dafa wéradi waaye boroom xam-xam yi dañ koy jël ndaxte moom wéradi gi mu wéradi teewu kaa ñàkk mën a jëfandikoo moo tax ñu naan dañ koy yéegal ba mu nekk li ñuy tuddee alxasan li gayrihi. boroom xam-xam yi fi ñuy jaar pour mën a àgg ci loola mën nañ kaa tënk ci ñetti tomb bu njëkk bi mooy buñ gisee ab xadis boo xamante ni càllale ga dafa am ak wéradi booba balaa ñuy xool ba xam loola mën naa àgg darajatu alxasan li gayrihi wala mënu ko àgg dañuy xool ñàkk wéradi ga ban degré la am. ndaxte ñàkk wéradi benn mu nekk lu tar wala mu nekk lu oyof. su fekkee ne nag lu oyof la boobaa dañ naan mënees naa
gëstul ko ay yoon yoo xamante ne ni si lañ mën a jaar ba yéegal ko mu kawe. su fekkee ne nag dañ naan lii dafa wéradi waaye ñàkk wéradi ga tarul lool mooy xadis boo xamante ni ni dafa am ku nekk ci càllale ga wala boog mu am ñu nekk ci càllale ga ñoo xamante ne nii la borom xam-xami xadis wax ci seeni jaar-jaar nekkul loo xamante ni lu tar la. xadis bépp boo dégg ñu ne am na ci càllale ga koo xamante ni dañ kaa jam waaye borom xam-xam yi lañ wax ci moom dañ ne daif la mooy ku faible la, wala ñu ne munkarul xadis dañoo bañ ay xadisam kenn nanguwu ko, maanaam dafa mën a nettali xadis yoo xam ne da ciy wéetu di seet diggéewu. loolu buñ ko waxee ci ab raawi kooko dañuy delloo xadisam waaye delloo ko nekkul lu tar, lu dul su fekkee ne Buxaari moom moo jëfandikoo baat booba, moom su ko jëfandikoo daf saa jublu lu tar. wala ñu ne muttaribul xadis ay xadisam day rëng-rëng yi, maanaam saxul benn place, kooko maanaam ñàkk wéri di nga tarul. ñi ko doon tamit buñ waxee ñu ne da'afuhu, maanaam boroomi xadis wala borom xam-xami xadis delloo nañ wéradil nañ ko moom, loola du baat bu tar. wala ñu ne laa yuxtaju bihi, kenn du laytoo xadisam su fekkee ne moom kese mu wéetu ci càllale ga, du baat bu tar. fiihi maqaalun, ni ko noonu tamit du baat bu tar. du'ifa, ni ko noonu tamit du baat bu tar. fiihi da'fun, am na ak faible bu nekk ci moom, am na faiblesse bu nekk ci moom, du baat bu tar. taarifu wa tunkir, du baat bu tar. laysa bi daaka, moom de du kooka, maanaam du koo xamante ni ku dëgër li ci wàllu xam-xam xadis, du baat bu tar. ni ki noonu tamit laysa bil qawiyi, nekkul koo xamante ni nii ku dëgër la lool, du baat bu tar. laysa bi xujjatin, du baat bu tar. laysa bil umdati, laysa bil mardiyi, fiihi xulfun, wuutee na ci moom. taanu fiihi, jam nañ ko. sayyi'ul xifdi, mokkalam dafa ñaaw. layyinun, dafa nooy moom. takallamu fiihi, wax nañ ci moom. sakatu anhu, noppi nañ ci ay mbiram, ba mu des al imaamul Buxaari su waxee baat booba ci ab raawi, loola baat ba day tar loola. ñi ko noonu tamit mastuurun, suñ ko waxee mooy koo xamante ni nii dañoo réeree ay mbiram. majhulul xaal, ñi ko noonu tamit ixtalata bi axara, dafa naax ci mujjanteelu dundam. taxayyara bi axara, dafa maanaam changé, dafa naax, ñi ko noonu tamit lay firi ci mujjanteelu dundam. mudallisun, day tuur lëndëm. yu dallisu, ñi ko noonu tamit day tuur lëndëm. képp koo xamante ni nii wax nañ ci jaar-jaaram baat bu ni mel, borom xam-xami xadis wax ko, loolu du baat bu tar. kon kuñ ko wax rek kooku mën nañoo xam ne lañ ko melalal du melakaan boo xamante ne bu tar la ba bu nettilee xadis dañ koy sànni wàcc ba kenn du ko gersu. kon moom bu nettilee xadis wéetu ci càllale ga moom kenn du ko laytoo, waaye su fekkee ne wéetu wut ci càllale ga mën nañoo xool leneen lu koy dëgëral ba buñ ko gisee ñu daal di mën a laytoo xadisam booba. kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. waaye su fekkee ne moom dañoo wax ne moom ci jaar-jaaram baat yu tar la, comme koo xamante ne nii wax nañ ci moom baat yi ma bëgg a tudd, ñu ne maanaam kazaabun, ku mën a fen la wala ku mën a nar la. waddaaxun, kuy sosal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. dajjaal, yasriqul xadis, day sàcc xadis. muttahamun bil kadibi wala muttahamun bil wad'i, dañ kaa tuumaale day sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. saaqitun, ku doyadi la, maanaam ku ñuy wàcci xadisam la. haalikun, ku alku la. zaahibul xadis, ay xadisam dafa dem. tarakuuhu, ñoom ñëpp bàyyi nañ ko. waahin bi marra, ku doyadi lool. daifun jiddan, moom dafa faible lool. matruukun, ku ñu bàyyi xadisam la. muttaraxul xadisi, ku ñu bàyyi ay xadisam la. irmi bi, sànni ko. laa yuktabu xadisu, kenn du bind xadisam, maanaam dañ koy sànni. laa yusaawi shay'an, moom du yemoog dara, maanaam tekkiwut dara moom. laa yusaawi falsan, képp ku ñu wax loola ci ab jaar-jaaram wala ci dundam, loola melokaan bu tar la, kooka dañuy bàyyi xadisam. kooka moom xadisam mënee sukaa yéegal ba mu nekk xasan li xayri yi. kon loolu mooy li ñuy wax ci ilmul jarh wa taadil, alfaadul jarh wa taadil. loolu nag il faut nit ki xam ko pour mën a xam kii moom ban mandarga lañ ko jox ba mën a xool ba xam xadisam bi mën na kaa yéegal wala mën su kaa yéegal.
nit ki nag buy def loola il faut mu bàyyi xel ne borom xam-xami xadis dañuy wuute ci ab raawi ñii wax ci moom taral ci lool ñee wax ci moom diggu doomu ñee oyofal loolu nag ay règle la yoo xam ne nit ki il faut mu jàng ko su ko jàngee nag ba mën a méngale wax yooyee su fekkee ne wuute am na ci ab raawi ba mën a xam ne lii moo lënk ci kookee nga xamante ni moom lay xool ba xam mënees naa yéegal xadisam bii wala mënees su kaa yéegal su demee ba xam ne baat ba digg doomu moom moo lënk ci ay waxi borom xam-xam yi boobaa xadis ba mënees na kaa yéegal waaye su fekkee ne dafa gis ne baat ba tar moom moo ci lënk kooku mëneesu la yéegal xadisam booba su demee nag ba xam ne moom mënees naa yéegal xadisam booba tomb bu ñaareel bi ñu siy tofal mooy day seet est-ce que am na keneen ku nettali xadis bi ànd ak moom si nettali gëm ko nettali maanaam est-ce que am na ku ko topp si ka mu jëlee xadis bi di ko nettali comme moom nam ko nettalee su ma doon joxe misaal su fekkee ne xadis bi al imaamu Zuhri moom moo koy nettali dañ naan al imaamu Zuhri bari na ay taalibe suñ ñee ki nettali xadis bi si taalibe imaamu Zuhri moom dañ kaa jam kon dañuy xool est-ce que am na beneen taalibe si taalibe imaamu Zuhri yi moom nettali ne xadis bi jëlee ko si Zuhri comme moom ni mu ko nettali jëlee ko si Zuhri su fekkee ne gis nañ ko alhamdulilah dañuy xool kooka est-ce que moom yemoon ak waa ji même martaba même daraja maanaam moom ku faible la waaye faible am nekkul lu tar wala boog moom sax koo xamante ni dañuy wóorlu xadisam la benn bu mu si nekk si ñaar yooya loola doy na pour ñu ne xadis bi xasan lu xayrihi la waaye su fekkee ne moom ma nga xamante ni moom moo ànd ak moom di nettali xadis bi jëlee ko si kam ko jëlee waaye moom dafa tar lool si melokaan ba nga xamante ni borom xam-xam yi xadis jagleel nañ ko mu nekk daifun jiddan koo xam ne dañuy delloo xadisam kooko même su àndeeg moom nettali xadis boobu loolu du ko jëriñ kon mutaabi bi il faut mu yemoog moom benn martaba wala boog mu sut ko si wàllu dëgër xadis waaye su fekkee ne moo ko yées moom boobaa du ko jëriñ lool su fekkee ne nag seet nañ amul mutaabaa dañuy xool est-ce que am na beneen xadis boo xamante ne nii mooy seede xadis bi moom la ñuy wax ash-shahid maanaam su fekkee ne xadis bi ma tiim nii Abu Hurayra moo ko jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soloo ko gis naa càllale gi am na ak jam-jam bu si nekk gisuma keneen koo xamante ne nii ànd naag kooka nettali xadis bi jëlee ko si kam ko jëlee boobaa damay xool est-ce que am na beneen xadis boo xamante ni bàyyeekoo na si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy même maanaa su ma ko gisee même xadis booba sax di ko seede am na ak jam-jam boo xamante ni ma nga sa càllale ba comme jam-jam bi nekk si càllale bi ñoom ñaar bu ñu àndee mën nañoo dëgëralante waaye su fekkee ne jam-jam bi nekk si xadis ba kay seede dafa gën a tar jam-jam bële boobaa du ko dëgëral kon moom it dañuy charte si moom il faut mu mel ni comme moom si jam-jam wala boog mu mucc sax si jam-jam bu si muccee nag booboo moo gën a dëgërati su ko defee foofu la borom xam-xam yi di mën a sukkandiku di wax hada al xadisu xasanun li gayrihi moom la Ibnu Hajar tënk si téeréem ba nga xamante ne ni moom la ko tuddee nuxbatul fikar ne wa mata tubia sayyi'u al xifdi bi mu'tabar wa kada al mastuuru wal mursalu wal mudallasu saara xadisuhum xasanan la li zaatihi bal bil majmuu mu ne saa yiñ toppee nit koo xamante ne nii dafa mokkalam dafa ñaaw te ka topp ci càllale ba borom xam-xami xadis dañ kaa jox ab cër moo tax mu ne bi mu'tabar mooy mu yemoog moom benn martaba wala boobu mu sut ko martaba ci wàllu wóorlu xadis mu ne ni ki doon tamit almastuur mooy koo xamante ne nii dañoo réere ay mbiram wala almursal mooy xadis boo xamante ne ni ab taabii moo koy askanale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am dog-dog bu nekk ci càllale ba ni ki doon tamit al xadisul mudallas mooy xadis boo xamante que nettali day faral di tuur lëndam te moom ba mu nettalee kam jëlee waxul ne moo ma nettali waaye dafa jëfandikoo ab baat boo xamante ne ni mënuñ see sukkandiku xam ne moom dégg na wala déggul comme baatu an wala an na yooyee xadis nga xamante ne nii moom la lim di xaafis ibnu xajar nee na saa yuñ amee ku ànd ak ñoom di nettali xadis booba mu mutaabaa leen nee na xadis booba saara xasanan day mujj doon xadis xasan nee na laa li zaatihi newul ngir jëmmam moom képp moo tax mu doon xasan waaye bil majmuu mooy la ànd ak moom moo ko dëgëral ba mu nekk xasan li zaatihi moo tax ñu naan xasan li gayrihi afwan la ànd ak moom moo ko def mu nekk xasan li gayrihi
maanaam gayruhu min at-turuqi gayruhu min al-mutaabaati leneen lu dul moom si yoon ya ak ña ànd ak ka nettali xadis ba di ko dëgëral ñoom ñoo ko jeñ ba mu mën a àgg ba ñaan haada al-xadiisu xasanun li gayrihi wallahu aalam. barakallahu fikum ya cheikhana. laaj gi ci topp cheikh bi kii dafay laaj nee na dafa dégg ci fataawa yi nga xam ne weesu nañ mu am ci benn fataawa boo xamante ne da nga waxoon ne xadis mutawaatir mooy xadis yu gën a wér ci xadis yi nga dellu si waat tamit ci bi ngay taarif xadisu saxiix nga wax ne xadisu saxiix ci wàllu daraja mooy xadis yu gën a wér tamit moom nag loolu nekk loo xamante ni subuha ci moom muy laaj ndax loolu tanaaxut da ca am wala moom mooy dafa am nu mu ko déggee te du noonu mu ne nag ay leeral la bëggoon ci ñaari mbir yooyu di ñaari yooyu al mutawaatir ak as saxiix. barakallahu fika ya Cheikh Ahmed. ñaari mbir yooyu nga xamante ne ni jàlloon na ci fataawa ya weesu niñ ko waxee noonu la wéree waaye bu ci nekk ak siyaaq bañ ko waxee maanaam ak anam ba nga xamante ne nii moom lañ ko waxee ngir leeral nag ñaari mbir yooyu ak nuñ mën a àndee mooy xadis ñaari xaaj la su fekkee ne dañoo xool yoon wi nga xamante ni moom la jaar ba ak ci ñun benn mu doon mutawaatir wala mu doon aaxaad suñuy xool nag xadis ci côté bi nga xamante ne nii fa la jaar muy yoon yee ba mën a agsi ci ñun di nekk ñaari xaaj yooyee mutawaatir moo ci gën a wér loolu leer na waaye su fekkee ne dañoo ñëw ci jëmmi aaxaad muy ñaareelu xaaju xadis ci anam ya mu jaar ba agsi ci ñun dañ naan moom aaxaad bari na ay pàcc dina doon aziz mashhur gharib muy ñetti xaaj yooya nag benn mu doon saxiix wala mu doon xasan wala mu doon daif te xam nañ ne saxiix moo gën a wér ci ñetti xaaj yooyee kon saxiix ci lim aju mooy ci xadis ci ñaareelu xaajam muy al xadis yoo xamante ne nii ahad lañ leen di tuddee ahad bu ñëwee la sa gën a wér moom mooy li nga xamante ne nii moom la ñuy tuddee saxiix xasan topp ci daif soogu mujjee waaye su fekkee ne dañuy xool jëmmi xadis naka la def ba agsi ci ñun muy turuq ya yoon ya mu jaar loola moom mutawaatir ak ahad la ñuy wax te xam nañ ne mutawaatir moom mooy li gën a wér ni ki loolu tamit mën nañoo wax beneen xaaj mooy xadis al mutawaatir ak al saxiix mën nañ leen a teqale ci beneen anam mooy buñ waxee ne al saxiix mooy li gën a yaatu buñ ñee al saxiix maanaam xadis bi dafa wér loolu mooy li gën a yaatu day làmbu bépp xeetu xadis moo xam mutawaatir la moo xam ahad la moo xam feneen la kon saxiix moom mooy li gën a yaatu waaye buñ ñëwee ci saxiix nag jëmmi saxiix ñu ne xadis bi saxiix la moom dafa am ay xaaj ci seeni biir maanaam dafa am ay degré buñ ñëwee xadis bi wér na am na ay degré ci seen biir mooy li gën a wér lan moo gën a wér nag ci xadis bi nga xam dañ naan ko saxiix mooy xadis boo xamante mutawaatir la doon kon mutawaatir moo gën a wér topp ci al mashhur topp ci li ñu naan al aziz topp ci li ñu naan al gharib kon loolu it mën nañ kaa déggee beneen déggin boo xamante dañ leen di teqalee ñaari mbir yi kon al xadisu saxiix daal mooy li ëmbul lépp xeetu xadis bi nga xamante dañ naan dafa wér xadisu saxiix moom moo ko ëmb moom jëmmi saxiix mooma nag am na ay pàcc ci seen biir am na ay degré ci seen biir liñ ñuy tuddee mutawaatir moo sa nekk ci bopp ba topp liñ naan al mashhur topp liñ naan al aziz topp liñ naan al gharib loolu yëpp su fekkee ne mucc nañ ci ay it te mooy li nga ñu tuddee al xadisu saxiix wallahu a'lam. tayib jazakumullahu xayran ya cheikhana ba tey kii dafay laaj nee na ndax kàddu googu nga xam ne lu siiw la ñu koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne an nazafatu min al iman nee na ndax loolu lu wér la lu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog ak kàddu la goo xamante ne lu ñàkk a wér la lu bàyyeekoo ci moom mu ne daal ay wax jooju wala boog lu mel noonu la bëggoon ay leeral insha allah.
barakallahu fika ya Cheikh Ahmed kooku li muy laaj xadis la boo xamante ne lu siiw la surtout ci làmmiñu nit ñi daanaka néew na looy déglu surtout ñi nga xamante ni dañuy def ay waxtaan ci jàkka yeeg wala yeneen bërëb yi bëri na lu ñuy tudd xadis bi naan an nadaafatu muy set min al imaan yi bokk na ci ngëm yàlla li siiw nag loola firiwul ne noonu la wéree bëri na xadis yu siiw ci làmmiñu nit ñi te boo delloo ci téere borom xam-xam yi du nekk xadis yu wér comme xadis bi nga xamante ni moom la laaj muy an nadaafatu min al imaan siiw na lool waaye amul dara loo xamante ni wér na bàyyeekoo ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëggin wi ñu ko tëggee sax daanaka amul benn baat boo xamante ni di nga dellu ci téere borom xam-xamee xadis yi ñu indee ko comme tëggin moo tax borom xam-xam yi dañ koy dugal ci al ahadisul mawdua mooy li nga xamante dañ kaa sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na nag ay xadis yoo xamante ni ñëw na ci bunt bi ñu xaw a niroo ci ab tëggin donte nag ba léegi am na fu ñu wuutee bokk na ci xadis yooyu mooy xadis bi nga xamante ni Abu Hurayra soloo na ko Abu Saalik Muhammad ibn Ubaydillah at-Tarsuusi génnee ko ci téeréem bi mu tuddee Juz'u at-Tarsuusi ni ki doon tamit ar-Raafi'i génnee na ko ci téeréem bi mu tuddee at-Taarix ñoom ñëpp jëlee ko ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu moom mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi di wax naan tanazzafu bi kulli ma stata'tum maanaam dee leen set wala boog dee leen setal seeni yaram ak lépp lu leen wër seen kem tolluwaayu kàttan mu ne fa inna allaha bana al islam ala an nadafa ndaxte yàlla dafa tabax lislaam ci ak set maanaam islaam diine yu set la walan yadxula al jannata illa kullu nadifin te it kenn du dugg àjjana lu dut koo xamante ni dafa nekk ku set xadis bi loolu boo xamante ne xadis bu mawdu la maanaam lu ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku nekk ci càllale ku ñaan Omar ibn Subh moom am na ñu ne day nar di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xadis booba lu bëri ci borom xam-xam yi ne nañ xadis mawdu la am beneen xadis boo xamante ne nii Aïcha moom moo ko soloo Ibnu Hibbaan daa di koy rotal ci téeréem bi mu tuddee ad-du'afa mooy al-majruhin Ibnu Hibbaan mu indi ko ci tarjama Nuaym ibn al-Muwarrih mu jëlee ko ci Hisham ibn Urwa an abihi an Aïchata foofa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ci xadis booba ne tanazzafu maanaam dee leen setal fa inna al islaama nadif ndaxte islam diine set la waaye Nuaym moom nga xamante ne nii moom la Ibn Hibbaan indi xadis bi ci tarjamaam muy bi muy tuddi jaar-jaaram daf ko faa indi ngir leeral xadis ya mu nettali yu wéré di bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog yaa mu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom bëri na lu mu daan nettali di jëlee xadis ci Hisham ibn Urwa te yami nettali ay sos la waaye du dara loo xamante ne ni Hisham moom nettali na ko kon moom kuy nettali ay xadis mawdu la bokk na ci xadis yooyu mooy xadis bi nga xamante ne nii nettali na ko ci bunt bi ñi ko loolu tamit ñëw na ci bunt bi xadisu boo xamante ni xadis boo xamante ni at-Tirmidhi moom moo ko soloo ci sunanam ni ki doon ne Bazzar soloo na ko ci musnadam Abu Ya'la ni ki doon tamit ci musnadam Ibnul Jawzi indi na ko ci téeram bi mu tuddee al-Ilalul Mutanahiya mu ñëw ci xadisu Sa'd ibn Abi Waqqas foofa ma ngay wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne inna allaha tayyibun yuhibbu tayyiba yàlla dafa nekk ku teey te lu teey rek la bëgg nadifun yuhibbu nadafata dafa set waaye lu set rek la bëgg karimun yuhibbu karama dafa tedd moo tax lu tedd rek la bëgg jawaadun yuhibbu juuda ku tabe la noonu tamit noonu la bëggee ku tabe wala boog noonu la bëggee lu tabe mu ne fa nadifu afniyatakum kon dee leen setal seeni ndab da leen setal ndab setali ndab moom maanaa la boo xamante ni islam danaka bëgg na ko waaye neewul xadis boo xamante bàyyi ko na si yonent bi xadis bi ni ki noonu tamit xadis la boo xamante ne nii bu wéradi la bu ñu sosal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te nekk ci càllale ba muy Yaxya ibnu Xaalid ibnu Ilyas moom borom xam-xam yi nee nañ day nettali ay mawduaat moo tax moom mooy aafatu xadis booba moom mooy li gàkkal xadis booba Ibnul Jawzi ba mu ko indee si téeréem bi mu tuddee al-Ilalul Mutanahiya dakaa jam ngir kookee nga xamante ni mooy Yaxya ibnu Xaalid ibnu Ilyas kon daanaka daal ci gàttal amul benn xadis boo xamante ne nii ñëw na ci buntu bi mu nekk xadis boo xamante ne nii
xadis bu wér la wala boog xadis boo xamante ni mën nañ kaa tegtaloo si luy niroog baat bi nga xamante ni moom la waa ji laaj muy an nadaafatu min al iman xadis la kon xadis bu mawdu mooy lu ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xadis mawdu borom xam-xam yi nee nañ kenn waru koy nettali di ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul boo ko nettali da ngay leeral ne moom ñi ngi koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lépp ay nar la maanaam du nekk loo xamante lu wér la si buntu booba am na nag loo xamante ne nii ñëw na si sunna te loola mën nañ cee jàpp doyloo ko si buntu bi muy xadis bi nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi fay wax naan at-tuhuru shatrul iman at-tuhuru shatrul iman loolu moom doy na pour ñu ma daal ngay mën a tegtaloo si buntu boobu te xadis booba xadis bu wér la muslim soloo na ko si xadisu abi malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari at-tuhuru shatrul iman mu ne laab genn wàll la si julli saxte foofu at-tuhur buñ ko firee laab al iman julli lay firi comme li yàlla wax ci laaya booba wa ma kaana allahu li yudi'a imanakum yàlla du neenal seen julli ya ngeen daan julli ba ngeen nekkee Màkka te den jublu baytul maqdis mooy keroog ba mu soppee qibla bi mu nekk al kaabatul musharrafa foofa su fekkee ne tuhur laab lañ ko firee kon al iman julli lay firi waaye su fekkee ne dañ ne ak tuhur moom mooy seet si lépp loo xamante ni bokkaale la foofa iman liñ koy firee mooy ngëm yàlla te ñaari firin yëpp wér na benn ñu wax ne laab charte la si julli gu mat maanaam genn wàllu la si julli ndaxte nit ki bu fekkee ne laabam matul julleem du baax wala ñu ne boog laab si lépp loo xamante ni bokkaale la ak bàkkaar xaaj la si xaaji ngëm yi mooy lu am solo la si ngëm yàlla parce que nit ki ngëm yàllaam mënul mot mukk lu dul bu fekkee ne dafa seet si ay bàkkaar moo tax boroom xam-xam yi naan al imaanu yazidu wa yanqusu wallahu aalam jazakumullahu xayran ya cheikhana laaj bi ci topp cheikh bi kii dafay laaj nee na xadis boobu nga xam ne ni mu siwee mooy xadisul bitaqa muy xadisu carte ba wala carnet ba mu ne xadis boobu nga xam ne la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale mooy ak waay soo xamante ne danañ ko siral ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam mu indi ay bàkkaar yu bari yoo xamante ne dafa bari lool waaye ànd ak ne waxoon na laa ilaha illa allah goo xamante ne daanaka gu dëppoog la nga xam ne mooy ay chartam yaag ay mbiram yam war a àndal tax na suñu borom subhanahu wa taala boole ko suñuy dugg aljanna comme xadis bi noonu mu siwee mu ne xadis boobu ndax xadis bu wér la moom miy laaj nee na naka noonu bu fekkee xadis bi xadis bu wér la nee na ndax xadis bi nan lañ ko war a mën a déggee ànd ak ne waajooju suñu borom ba mu ko laajtee ne ko ndax am nga benn xasan moom daanaka sax mu ngi mel ne ku ca xamul dara suñu borom ne ko am nga benn yiw mu ne ndax kon waajooju dañ cay déggee ne moom daanul du léeg daanul def nangam ak nangam ala kulli xaal daal nee na ay leeral la bëgg bu fekkee xadis boobu xadis wér la. barakallahu fiika ya Cheikh Ahmad kooku lim laaj mooy xadisul bitaaqa nee na dakaa xaw a jaaxal ndax li nekk ci xadis bi mooy suñu boroom dana muccal kenn ci safara ci benn mbir moo xamante defoon na ko mu baax mooy la mu waxoon laa ilaha illallah ba mu dajeek ay yu bonam fekk ne moom moo ko ëpp doole fekk te donte moom la mu defoon ci lu bon bëri na torop xadis boobu naka lañ koy déggee est ce que loola day firi ne moom daanul woon def lu baax daanul woon julli wala daanul woon woor wala daanul woon def yeneen yi baax xadisul bitaaqa lañ ci njëkk a wax mooy xadis bu wér la ak Tirmisi soloo na ko ni ko noonu Ibnu Maaja ak imam Ahmad soloo na ko ci musnadam Ibnu Hibbaan soloo na ko it ak at-Tabaraani fi al-Mu'jam al-Awsat al-Haakim tamit soloo na ko fi al-Mustadrak ak al-Imaam al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman ak al-Imaam al-Baghawi fi Sharh as-Sunna ñoo ñëpp soloo nañ ko
ci càllale boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Layth ibn Sa'd Layth jëlee ko ci Amir ibn Yahya Amir ibn Yahya jëlee ko ci Abu Abdurrahman al-Mu'afiri al-Hubulli ni ko noonu tamit moom jëlee ko ci Abdullah ibn Amr ibn al-As mu nekk càllale boo xamante ni amul sikk sàkk ne bu wér la moo tax al imam Tirmidi ba mu ko soloo nee na xasanun garib xaakim nee na saxiixun ala sharti muslim al imam Zahabi ne tamit ala sharti muslim kon foofa càllale bi amul lu ci wax loo xamante ne nii am na sikk sàkk ne xadis bi wérul maanaam xadis bi lu wér la loo xamante ne nii amul benn werante ci waxi borom xam-xami xadis te képp ku jàng càllale gi loolu da ngay xam ne doo si taxaw di nekk loo xamante ni dañ tay guddal wax waaye nag maanaa ji nga xamante ne xadis bi moom lay wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna allaha sa yuxallisu rajulan min ummati ala ruusi alxalaiqi yowma alqiyama yàlla de dina muccal kenn ci samaw xeet ci bopp nit ñi keroog yowma alqiyama nee na fa yanshuru alayhi 99 sijillan kullu sijillin mithlu maddi albasari mu ne dina ka wasaareel lu tolloog juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay këyit yoo xamante ne nii këyit gu sa nekk rek boo tàllalee sa loxo da ngay tàllal ba boo tàllalee say bët da ngay tàllal ba fa mu yem ci ay ñaawteef maanaam ay ñaawteefam dafay bëri ba maara deytaani mu ne fa yaquula moom suñu borom di ko wax naan ko atunkiru min hada shay'an est-ce que mën ngaa weddi dara si lii te loolu mënu kaa weddi ndax lépp day xam ne moom moo ko def kon nit ki lépp lu mu def ko rek yowmal qiyaam dana ko gis te it du si mën a weddi dara ndaxte ay cëram bu ko weddee ñoom danañ seede na ñoom ñoo ko def su ko defee mu ne ko azalamaka katabatil xaafidun est ce que ñi la daan bindal muy samay malaaka yi ma méngale woon say mbir ñu koy bind est ce que tooñ nañ ne dara mu ne fa yaquula moom muy wax naan laa yaa rabbi déedéet kenn tooñu ma moom suñu borom naan ko alaka udrun est ce que am nga ngant si ñaawteef yi nga def te mu nekk lu bëri atunkiru min hada shay'an est ce que da ngay weddi dara si ñaawteef yi loolu yëpp mu naan laa yaa rabbi suñu borom naan ko balaa ahakay inna laka indana xasanatan déedéet am nga ab mbir mu baax moo xamante ne nii defoon nga ko boo xamante ñun ñoo la ko wattul fa innahu la zulma alayka al yawm kenn du la tooñ tarfata aynin mu ne fa tuxraju bitaqatun fiha bu looloo tax ñu koy génneel ab carte boo xamante ne nii lañ ko sa bindal mooy la mu waxoon ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu damay seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu si dëgg ku dut boroom bi subhanahu wa taala di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu boroom bi la waaye ndawam la buñ wax bu mu ko génnelee carte booba ñu ne ko indil na kaay nga teew buñ lay peser say jëf maanaam carte bi rek daanaka nga am si jëf ju baax lalee yëpp nag ay jëf yu bon la ñu xool ban mooy gën a diis moom buñ ko waxee ne ko kaay teew daf naan suñu boroom teew bi de xanaa maanaam teewug naqar la ndaxte buñ xoolee carte su ndaw si naka la mën a jaamaarloo fooy yu bëri yële nga xamante ni nii lépp ay ñaawteef la suñu boroom ne ko kaay rek nga teewu buñ teewee ñu daal di teg carte bi ci benn balance muy jëf ba fa ñuy peser jëf yu baax ya daal di teg këyit yu bëri ya nga xamante ni mooy ay ñaaw téefam ci benn balance ci beneen balance mooy fa ñuy peser jëf yu ñaaw ya buñ leen méngalee day jékki-jékki carte bu ndaw booba moom mooy diis ba daanu ngir na mu amee doole suñu boroom ne ndaxte turu boroom bi dara du méngoo moom lu dul moo la ëpp doole moo lay gën a diis xadis bi nag xadis la boo xamante ne nii duñ si déggee ne moom deful woon dara loo xamante ne nii lu baax la
wala boog dafa yemoon képp si loola ñu naan baati seede yi ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasulullah waaye lim siy déggee mooy ne nit ki mën naa jëf ci ay jëfam lu baax loo xamante ne nii day am doole lool ba loolu moo koy xettali muccal ko ci mbugalam safara waaye loolu du firi ne képp koo xamante ni wax nga laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wala nga wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah te jëfoo jëf ju baax loola moo lay xettali moo lay dugal àjjana moo lay soril safara ndaxte bëri na ñoo xamante ne nii ñi ngi wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wala boog wax nañ ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah te ñoom dees na leen dugal safara ngir ay bàkkaar yu ñu làmboom ay bàkkaar yu ñu def kon foofa suñu boroom lam fa bëgg a jàngale te yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu ko jottali mooy nit ki ay jëfam yu baax bu mu xam ba la ci yàlla di nangu mën naa jëf benn jëf yoo xamante ne nii lépp lu mu defoon ci lu bon loola da koy far loolu da koy far te loola ñëw na ay exemple ci xadis yu bëri xoolal ndaw si nga xamante ne nii da daan jaay boppam mu daan def lu bon loo xamante ne ay ñaawteef la mu gis ab xaj boo xamante ne nii dafa mar mu daa di koy nandal gam ka nandal suñu boroom jéggal ko lépp lu mu defoon ci ay bàkkaar dugal ko ci loolu àjjana est-ce que loolu day firi ne ndaw soosa maanaam képp ku def lu ni mel muy nandal ab xaj loola dana ko yóbbee àjjana mën na kaa yóbbee àjjana waaye mën na kaa ñàkk yóbbee àjjana loola mi ngi em si kem naka yàlla nangolee jëfam jooja ban li gën a ëpp loola sax mooy ki nga xamante dafa reyoon lu tolloog 100 nit bi mu leen reyee ngir ne dafa bëgg a tuub ñëw si ab borom xam-xam mu ne ko mën ngaa tuub waaye da ngay dem si suuf soo xamante duñ fa moyee borom bi te xadis boobu xadis bu wér la Buxaari ak Muslim soloo nañ ko bi muy dem si diggante bi ngir tuubi si la faatu yàlla faat bakkanam malaaka yi daal di wàcc ñii ne safara lañ jëm ñële ne àjjana lañ jëm ndax jëfagul benn jëf joo xam jëf ju baax la bañ ñëwee suñu borom ba muy àtte yebal Jibril ngir mu àtte malaaka yooya dañoo gis ne suuf sam doon jëm moo ko gën a jege ka suuf sam jugee te lam ko rawee lu tuuti la lu tolloo xasab suñu borom daal di koy jéggal si loola mu bëggoon a def muy yéene ju am solo ja kon nit ki daal lim mën a xam wala liñ mën a dégg ci xadis bi mooy nit ki mën naa jëf benn jëf boo xamante ne nii dakaa sellal lool loola dem ba dugal ko àjjana moo xam laa ilaha illallah la wax joo xamante ni dafa sell lool boole ak jëf ya nga xamante ni nit ki mënul ñàkk mu koy jëf surtout ponk yaak ya war ci moom te suñu boroom lam ka nangul ci jëf yooyee mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba mu wax mu sell lool loola mën kaa dugal àjjana waaye loolu firiwul ne képp ko wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loola moom moo koy dugal àjjana bari na kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te teewul si waa safara la bokk al munafiqun muy naafiq yi nga xamante ne nii dañoo fekkee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo fi dàq wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dañuy julli di woor waaye ànd ak loolu yëpp suñu borom mi ngi naan innal munafiqina fi darki al asfali min an naar ñi ngi si ñi ngi si safara ga gën a suufe si safara yi yàlla ci yàlla musal wallahu aalam. ahsan allahu ilayka ya cheikhana cheikh bi ki dafay laaj ba tey nee na ndax ab xadis boo xamante ne ab saxaabi moo ko nettali mu nekk daraja mawquuf loo xamante ne xabar mawquuf la yëkkatiwu ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba ñeema ci saxaaba ba rek dafa wax ji ndax loolu dañ koy jëfandikoo jëriñoo ko à chaque fois jël ko comme xujja di ko jaamoo borom bi subhanahu wa taala wala di ca génne atte wala boog dafa am ay charte yu daje ngir bu fekkee ne ab saxaabi dafa nettali dafa wax rek benn wax dafa am ay shurut yu daje ngir ñu mën a jëfandikoo loolu wala ñu ñàkk ko jëfandikoo loolu la bëggoon ay leeral. barakallahu fika ya Cheikh Ahmad kooku li muy laaj muy alxadis al mawquf
est-ce que dañ koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog day nekk loo xamante ne nii ci kaka nettali ci saxaaba yi ci lay yem ngir tontu ci laaj boobu dañ naan lii cosaan ci al xadiisul mawquuf mooy wax ji wala jëf ji ma nga yem sa kaka wax ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala kaka jëf waaye nag dana ñëw ci juróom-benni anam mu nekk loo xamante ne nii dañ koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam day jël àtte lu ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anam ba sa njëkk ci gàttal mooy su fekkee ne ab saxaabi dafa ñëw ci xadis bañ a tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom moo jëf wala moom moo wax waaye dafa wax ne mina sunnati kaza bokk na ci sunna nga def lii wala nga wax lii loolu lam ci jublu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu ne umirna kaza digaleef nañu ko lii wala nuhina kaza wala tereef nañu lii wala ruxisa lana wala xurrima alayna wala ujiba alayna baat yooyu bu mu si jëfandikoo rek xamal ne loola day am atte lu bàyyeeku si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte waxul ne yonent bi moom moo wax wala mu jëf bokk na ci xadis yooya xadisu ummi atiya umirna an nuxrija fi l iidayni digaleef nañu ñu génnee ci ñaari feetu jullit ñi muy tabaski korite al awaatiqu wa zawaatul xuduur wala al awaatiqa wa zawaatil xuduur maanaam ñu génnee ñi nga xamante ne nii dañoo am ngant di ay jigéen moo xam ngant mbërëg la wala boog ak wësin wala ñi nga xamante ni nii sax mënaguñoo wala boog majooraguñ di ay jigéen dañu leen war a génnee ñu daal di teewee julli ya pour mën a fekkee ñaan ya nga xamante ni fa lañ moom la ñuy ñaan ci ñaari bés yooyu di tabaski korite foofa Ummu Atiya waxul ne yonent sax moo leen digal waaye borom xam-xam yi dañ koy jox lu àtte lu yonent bi digle ndaxte ab saxaabi du wax ne lii ci sunna la bokk wala mu ne lii dañ ñu kaa digal wala mu ne lii dañ ñu kaa tere te lu dul lam ci jublu mooy lu leen yonent bi digal wala lu mu leen tere sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy tomb bu njëkk bi bu ñaareel bi mooy su fekkee ne ab saxaabi dafa wax ne kunna nara kaza aw nafaalu kaza aw naqulu kaza fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam ñun ne daan nañ gis lii di ko wax ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam wala di ko def ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam loola saa yi ko waxee rek xamal ne lam ci jublu mooy lu ñuy askanale yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax su fekkee ne dañuy def dara wala ñuy gis dara ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi noppi sax loola sunna lañ koy tuddee maanaam day jël àtte lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi muy sunna taqririya comme li Jaabir daan wax naan kunna na'zilu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal wahyu yanzil jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam daan nañ azlu mooy nit kuy sëy ak soxnaam kuy joteeg soxnaam dem ba war a génnee li nga xamante ni moom mooy man yu mu génnee ko si biti ngir su fekkee ne dafa bëgg a bañ a am doom si jamono jooja mooy koo xamante ne ni bëggul ay njuróom daal di jege loola muy def muy azlu loola daan nañ ko def si jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi noppi sax bu nekkoon lu ñu leen doon tere la yonent sallallahu alayhi wa sallam dana leen ko aaye kooku mooy tomb bu ñaareel bi tomb bu ñetteel bi mooy ab saxaabi di nettali ne saaru sàngam wala aayab sàngam li tax mu wàcc mooy mbir mi te pour xam ne laaya bi li tax mu wàcc mooy lii wala saar bi li tax mu wàcc mooy lii loolu ab saxaabi mënu ko xam lu dul ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko xamal kon même su fekkee ne waxul ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne lii tax mu wàcc loola it day jël àtteeb lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne looloo tax mu wàcc tomb bu ñeenteel bi mooy su fekkee ne ab taabii moom moo wax xadis ba pare nettali xadis ba pare maanaam askalee ko saxaabi bi ba mu ko nettalee ba pare ab taabii ne yarfa'uhu maanaam ab saxaabi daf koy nettali di ka yëkkati ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu ne rafa'ahu wala boog keneen ku dul ab taabii sa daal di nettali sa xadis bi ne kama rawaahu hada saxaabiyu marfuan maanaam muy nekk lu ñu yëkkati jëlee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu bëri na ñun luñ koy def maanaam ñi nettali xadis suñu jamono ji da ngay gis ne fil xadisil marfu bokk na si xadis boo xam dañ ka yëkkati jëlee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu doonte waxuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax waaye loolu day jël àtteeg lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ko doon tamit bu waxee ne yablugu bihi wala riwayatan wala yanmihi wala yusniduhu
wala yasiruhu baat yooyu yëpp bu mu si jëfandikoo day jël atteeb lu ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme xadis bi nga xamante ne ni Abu Hurayrata soloo na ko ne Abu Zinad moom moo koy jëlee ci Abu Hurayra ne an Abi Zinad an il A'raj Abu Zinad moo koy jëlee ci A'raj jëlee ko ci Abi Hurayra ne yablughu bihi annaasu tabaun li Quraysh nit ñi de dañuy topp waa Quraysh ci wàllu li nga xamante moom mooy xilaafa kon loola day jël atte lu ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xadis yooyu nga xamante ne nii ñëw na ci anam bi mooy xadis bi nga xamante ne Abu Xaazim moo ko nettali jëlee ko ci Sahl ibn Saad ne kaana annaasu yu'maruuna nit ñi dañ leen doon digal an yadaa ar-rajulu yadahu al-yumna ala ziraa'ihi al-yusra fi salaa nit ki buy julli mu daal di jël loxo ndeyjooram teg ko ci loxo càmmoñam ci biir julli bi muy qabdu xadis booba bi nga xamante ne nii Abu Xaazim nettali ne ko daf ne laa aalamu illa annahu yanmi dalika man ne xaw ma lu dul moom daf koy yëkkati muy saxaabi bi daf koy yëkkati di Sahl ibn Saad da koy yëkkati jëlee ko wala askanalee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al imaamu Taxaawi bi muy tudd anam yi nga xamante ne nii dinañ jël xadisu saxaabi di ka jox atteb xadis marfo boole na ci bi mu ñëwee ci tomb bi boole na ci xadis bi moo tax coow li nga xamante ni daanaka ñu bëri ñu ngi koy coow ci xadis bi naan lii amul atteb marfo loola gàtt xam-xam rek la waaye lii moom amul sikk sàkk ne xadis la boo xamante ni marfo la te muy saxal ne qabdu lu bàyyee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen xadis yoo xamante ne nii bëri na ñëw na ci buntu bi tomb bu juróomeel bi mooy ab saxaabi di wax loo xamante ne nii la muy wax mënu kaa wax ci ak góorgóorloom ndaxte am na ay atte yoo xam ci sharia nit ki balaa mu koy atte da koy wéer ci góorgóorloom maanaam xam-xamam bu xóot ci sharia ci lay sukkandiku ba mën a wax benn atte ci wàllu fiqh waaye bu waxee loo xamante ne nii mënee su kaa delloo ci góorgóorloom loola atte xadis marfu lay doon comme mu wax dara loo xamante ne nii da ci wéer tiyaabo wala mu ci wéer ak mbugal ci ku ko def wala ci ku ko ñàkk a def comme Abu Hurayrata ba nga xamante ni gis na ku génn ci jàkk gannaaw ba ñu noddee mu ne amma hada faqad asa abal qasim sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii de li mu def de maanaam mooy na ci bàyyu Qaasim di yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy googa nga xamante ne nii Abu Hurayra mi ngi koy melal ka dégg noddu te da nga génnee ci jàkka ja du ngant waaye dafa génn ngir doxi soxlaam gannaaw ba mu déggee noddu te xaarul julli ga foofa loola lu ñuy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte moom waxul ne yonent bi moom moo ko wax waaye day jël atteem bu mujj bi nag muy tomb bu juróom-benneel bi mooy waa Basra ahlul Basra su fekkee ne dañoo nettali jëlee ci Muhammad ibn Sirin jëlee ci Abu Hurayrata Abu Hurayra ne qaala ba pare daal di répété daal di wax qaala maanaam wax qaala ñaari yoon donte du wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax foofa dañuy jàppee ne loola lu ñuy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag li si ñëw ci ay xadis bëri na trop comme xadis bi nga xamante ne ni Ayyub as-Saxtiyaani moom moo ko nettalee jëlee ko ci Ibnu Sirin jëlee ko ci Abi Hurayrata Abu Hurayra ne qaala ba muy ñaari yoon ne almalaikatu tusalli ala ahadikum ma daama fi musalla mu ne malaaka yi de dañuy ñaanal képp ku nekk ci yéen ci biir jàkka gannaaw ba mu jullee toog di xaar beneen julli wala boog mu julli di def ay zikram di tudd yàlla loola malaaka yi dañ koy ñaanal di ko ñaanal njéggal di ko ñaanal yërmaane foofa même Ibnu Sirin waxul ne Abu Hurayra moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax waaye ñaari baat yi mu répété muy qaala foofa dañ fay jàppee ne loola lu ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam marfu xukm yi lay doon loola nag am na borom xam-xam yi neen loola Abu Hurayra moom kese jagleewu ko ci loo xamante ni Ibnu Sirin mi ngi koy jëlee ci moom waaye am na yeneen i saxaaba yoo xamante ni sax nettali nañ lu ñu mel comme xadis bi nga xamante ne nii Abul Munib moo koy nettali jëlee ko ci Ibnu Burayda jëlee ko ci abiyi muy Abdullah muy Burayda ibn al-Husayb Burayda di wax foofu ne qaala al witru xaqun mooy witar de dëgg la maanaam lu war la loo xamante ne nii nit ki daf kaa war di def di ko bàyyi xel maanaam sunna so loo xam ne sunna su dëgër la mu ne fa man lam yuutir képp koo xam ne di witarul fa laysa minna kooku de bokkul si ñun loola dañ koy askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte foofa waxul ne yonent bi moom moo wax
wallahu aalam. kon daanaka daal ci gàttal juróom-benni anam yooya mooy anam yi nga xamante ne ni boo ci dégg rek xamal ne loola day nekk marfu xukmi wallahu aalam. barakallahu fikum ya cheikhana kon mën nañ jël laaj bi nga xam ne mooy laaj bu mujj ci suñ jotaayu tey gi insha allah. cheikhuna docteur ki dafay laaj nee na ndax xadis wi ñëw ci jalsatul istiraha nga xam ne dafay doon melal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaanu julleem ne bu daan jug ci yi nga xam ne ñooy rakka yu tool yi moom salawatullahi wasalaamu alayhi daan mel ne ku toog tuuti laataa muy jug dem ca ci kaw mu ne ndax loolu xadis boobu ñoo nettali loolu ci melokaanu julle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xadis wér la bu fekkee xadisu wér la tamit nee na wute gi nga xam ne am na ca nee na yan leeral nga cay indi ak la nga xam ne mooy la ca gën a wér. barakallahu fiika ya Cheikh Ahmed mbokk mi li muy laaj muy jalsatul istiraha. jalsatul istiraha buñ ko waxee mooy nit ki toog bi muy toog ci julleem waaye ci ràkka yi nga xamante ni dafa tóol muy toogu ñaareel ba gannaaw ba mu sujjoodee sujjootug ñaareelam. xam nañ ne julli bu nekk ràkka bu nekk am na toog gu muy toog diggante ñaari sujjoot yi. su fekkee ne ràkka yi nga xamante ni dafa tóol la li ñu miin a gis mooy nit ki bu sujjootoo rek bu jugee rek day jug du fa toog mooy ki nekk ci njëlbeenu ràkkam wala ki nekk ci ñetteelu ràkkam ci julli goo xamante ni julli ñeent la foofa lañ fa miin mooy ne du toog boo xamante ne nii toog bu gàtt lay doon soog a jug pour indi ñaaleeru ràkkam wala mu jug pour indi ñeenteelu ràkkam. loolu la ñuy tuddee jalsatul istiraha nga xam ne day toog waaye du fa tudd yàlla benn tudd ndaxte amul zikr bu ñu fay wax. xadis boobu nag wala boog jalsatul istiraha al fuqaha ñoom ñoo ko tuddee noona nga xam ne baat bi li muy firi mooy dafa mel ne day noppalu te kii noppalu dafa mel ne dafa sonn waaye sunna la soo xamante ne nii sax na bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. cosaanu bunt bi nag mooy xadisu Malik ibn al-Huwayris xadis boobu Buxaari soloo na ko mu nekk xadis boo xamante ni moom moo gën a direct ci jalsatul istiraha donte am na yeneen xadis nag yu ñëw ci bunt bi waaye xadis bi moom moo ci gën a leer te Malik ibn al-Huwayris moom moo nettali xadis bi nga xamante yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax naan sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen comme ni may jullee xool leen ni may jullee ngeen jullee ni kon su fekkee ne moom moo nettali loolu ba pare julli goo xamante ne nii daf saa toog ci njëlbeenu ràkkam ak ñetteelu ràkkam su fekkee ne dafa war a indi ñeenteelu ràkk ba toog bu gàtt ci gannaaw ba mu sujjootu ñaareel ba loolu dafa mel ne kon moom day appliquer la nga xamante ne nii gis na ko yeneen sabaa mu koy jullee te moom bi muy jullee noonu mi ngi doon wax naan sax dama leen di julli goo xamante ne nii noonu laa gisee yeneen ci salaatam doon jullee nii moo tax ba mu jullee mu daal di toog nga xam ne moom la tuddee jalsatul istiraha. julli googa nag muy wala boog jalsatul istiraha nag comme que sax na ci sunna surtout ci hadis bi nga xamante ne amul werante ne lu wér la ndax Buxaari soloo na ko donte al-Imam Muslim soloo na hadisu Malik ibn Huwayris waaye ci yeneen i anam kon comme que sax na daal ci sunna loolu nit ki war na kaa mën a def ak yeneen i hadis sax yoo xamante ne ñëw na comme hadisul musii li salaatihi mooy waaja duggoon ci jàkka julli gu ñaaw yeneen ci saxaam ne ko dellu nga julli waat ba léegi julleegoo ñëw na ci yenn turuq yi yeneen ci salaatam di fa saxal li nga xam ne moom mooy jalsatul istiraha moo tax boo xoolee képp koo xamante ni dafa bokk ci ahlul hadis ñoom dañoo jël sunna booba ni ki noonu tamit bokk na ci ngir yi ko jël mooy al mazhabu shafii ñoom nee nañ lu yoonu la nit ki di ko jullee waaye bu ñu xoolee al mazhabul maliki wala boog al mazhabul hanafi ñoom gisuñ ne nit ki war na kaa dolli sib julleem ndaxte dañ ne boo xoolee xadis yi ñëw di nettali julli yeneen di saa li ci ëpp dañ see noppi comme xadisu abi Humayd as-Saaidi te moom ñëw na di nettali yeneen di sallallahu alayhi wa sallam ak julleem waaye la mu nettali indiwu ci jalsatul istiraha foofa nag lañ koy tontu lu gàtt la mooy yeneen di sallallahu alayhi wa sallam melokaanu julleem loolu mënee sukaay jëlee ci benn xadis képp waaye dañ koy jëlee ci xadis yu bëri yoo xamante ne nii ku ci nekk da ngaa nettali
la nga mën a nettali si la nga gis si julli bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme que Malik ibnu Huwayris moom gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu doon jullee mu nettali lii kon loola dañ koy jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko si toppandoo ni ko noonu tamit Abu Humayd as-Sa'idi am na yeneen yum nettali yoo xamante ni keneen ku dul moom nettali wu ko am keneen ku nettali kon yooyu yëpp boo ko dajalee daal si ngay mën a jëlee as sunna al kaamila boo xamante ne nii moom moo làmboo xadiis yi wér bàyyee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali nam ko doon jullee kon daal sunna la soo xamante ni nit ki mën na kaa def waaye képp ku ko deful nag duñ wax ne moom dafa def luy wàññi julleem même bu fekkee ne sax dafa tey bàyyi ko moo tax buñ gisee nit ku koy tey bàyyi ko loolu kenn du si inkaar ne lu tax waaw defoo ko wala boog da ngaa yàq sa julli wala da ngaa wàññi sa julli donte nag def ga moo gën a mat moo tax borom xam-xam yi amul kenn ku si wax ne dafa war nit ki di ko def si julleem ndax bu waroon il faut mu nekk loo xam ne day ànd ak zikr te amul benn zikr buñ fay def kon sunna la soo xamante ne nii nit ki war na koy bàyyi xel di si góorgóorlu saa yu ko mën a indee rek mu daal di koy indi tudd guñ ko tuddee nag al istiraaxa loolu firi wun ne noonu la ko yonent bi tuddee woon sallallahu alayhi wa sallam waaye borom xam-xam yi ñoom ñoo ko tuddee noonu mooy fóore yi ngir ràññeele kaak yeneeni toogin yoo xamante ni mi ngi si biir julli waaye nit ki mën na kaa def fekk ne sonnul mën na kaa def sax fekk ne dafa sonn surtout ko nga xamante ni day faral di taxaw julli gu yàgg surtout fu suy julli si guddi gi xaajee kon daal jalsatu istiraaxa lu sax la bàyyi ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk sunna joo xamante ne nii ku si nekk si war a góorgóorlu di ko def si julleem wallahu aalam barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran ahsanal jaza ya cheikhana kon mbokk yi kon fi la ñuy taxawee incha allahu ci suñu émission bi di leen jox dig daje ci suñu yeneen émission yi incha allahu yi ñëwaat ci jouru mardi di leen fàttaliwaat ne képp koo xamante ne am na ak laajam mën na kaa yónnee ci numéro téléphone boobu nga xam ne moo nekk ci affiche yi te mooy 77 688 22 98 bu ko defee mu daal di déglu ak laajam ci émission yi ñëwaat bu soobee yàlla di fàttaliwaat ne mbokk yi nga xam ne posé woon nañ seen i question te teg buñ seen i laaj buñu yaakaar ne dañ koo fàtte waaye incha allahu danañ ko tontu ci diirug jotaay yi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm leen defal tawfiq suñu sëriñ suñu cheikh suñu docteur di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko defal ko tawfiq ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nga ñu dégg ak topp innahu waliyu dalik wal qadiru alayhi wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh